asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kii nuyu mbokki taalibe yëpp te di leen ziar di ñaan yàlla ñaan yi ñuy def ci koor gi yàlla nangu ko yëpp nangul ñu nangu leen yàlla jéggal ñu jéggal leen waaw dama doon am ay kàddu yu gàtt yi rek yoo xam ne yi ma doon wax ci photo boobu ñu génnee ci sooba tey nit ñi di ma woo di ma ko laaj ma def ci ay seetlu ak ay gëstu tam ci photo bi duma ko weddi nag waaye duma ko dëggal waaye nag tam kenn ku ne am nga sa gëm-gëm wala sa yëg-yëg waaye bi ma ko gëstoo dama njëkk a dugg ci site bi nga xam ne ñoo génne photo bi mu ne site bu tudd delcam.net mais boo duggee ñu ne ñoom dañuy jaay photo souvenir ak yu mel noonu boo xoolee ma xool ba xam yem am na yeneen photo yu kilifa mais benn photo kilifa ne fa dul photo yooyu ma xoolaat photo yi bu baax dem ci Irwan Nadim bu téere sëñ Mad Lamine Diop ñu bëri daanaka ci lañuy doon sukkandiku sax pour dëggal photo bi ndax wax ne bi sëñ bi ñëwee di tax xeer bi moo tegal boppam xeer bi jàng Faatiha yor tureel bi julli fa ñaari rakka ànd ak kilifa yi daal di wax sëñ Issa Diène mbir maa ngoog liggéey baa ngoog waaye boo xoolee sëñ bi mi ngi tracé woon jumaa ji emplacement fi jumaa ji ne mi ngi ko tracé woon 1917 waaye mi ngi teg xeer bi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci jumaa doon ola loolu boo ko seetee correspondance am day nekk 9 avril 1918 te boo xoolee photo bi ki ko photo mi ngi ko photo le 11 mars 1918 donc am na décalage presque un mois kon loolu moo jiitu avant ñuy teg xeer bi kon loolu rek dàq na ni photo bi kon du sëñ bi la photo foofu ndax xeer bi ko sëñ bi tegee 1918 ba pare liggéey jumaa ji defe naa ni 1925 la commencé ndax jafe-jafe yi amoon ci jamono boobu liggéey jumaa ji mi ngi commencé 1925 kon loolu scientifiquement rek wane ni na maanaam kon mënul nekk sëñ bi bu fekkee moom 9 avril 1918 la teg xeer bi te photo bi nekk 11 mars 1918 ñaari date yooyu day waroo boo xoolee photo bi bu baax itam jëmmi sëñ bi ni mu njoolee ci ñi jàng taarixu sëñ bi yëpp xam nañ ni sëñ bi nit ku tuuti la woon te photo bi boo ko xoolee bu baax a baax sëñ bi ñam fa nekkat ñëpp sëñ bee leen sut kon mën naa bañ a doon sëñ bi mën na doon nag sëñ Masamba wala mu nekk nag photoshop wala photo yuñ defar ñetteelu point bi mu ci gis itam mu xaw ma jaaxal lu tax maanaam jëmmi photo yi ci site bi photo bi ñu entouré ko croix de David te croix de David mooy croix juif yi donc yii yëpp loo xam ni xam nañ ni murid yi am nañ gëm-gëm ci sëñ Tuubaa am nañ pas-pas ci sëñ Tuubaa ba tax na saa su ne ñuy dugal ci seen xel yi luy indi ay coow ak i werante du moom ak moom la ak du moom ak du moom kon lii du luy dëgëral suñ pas-pas du luy yàq suñ pas-pas ñun suñu pas-pas ci sëñ bi mooy la mu nekkoon ci diine ñu nekk ca lam sori woon ñu sori ko gëm ko ndax lislaam du gëm ay symbole maanaam yonent bi jàngal nañu ko ay yoon keroog ba mu fi jógee te Seydina Omar di wax naan ku wax ne yonent bi jóge na fa ma dagg sa baat Seydina Abubakar daf ko ne bu fekkee yonent bi ka gëmoon moom kooku moom jóge na fi mais bu dee lam indi woon message am muy jàngaleem muy dundam muy sunnaam loolu du fi jóg mukk kon nag ñun li ñu sëñ Tuubaa jàngal wan ñu ko yar ñu ci ko won ñu ko ñu gis ko wax ko ñu dégg ko bind ko ba fi muy ay xasida yi ñuy jàng teg ñu tegu ci siraatal mustaqim loolu rek moom mooy li am solo mais du ay photo donc photo yi maanaam am na ñoo xam ne mën nañoo nekk ci ginnaaw di wut xaalis ndax boo duggee ca site ba la ñuy jaayee photo ba daanaka ëpp na 500 euros
te xam nañ ni murid yi am nañ boobu pouvoir marchand pour mën a jënd yu mel noonu ndax buñ jàppee ni sëñ bi la balaa nit ñi di xam ni du woon moom la ay tappale doon fekk na mu weesu photo bi mënul làqu ci archive bi te maanaam lu ëpp 100 ans maanaam te génnul kenn mësu koo xam te kenn ku ne dem nga fi ba France dem nga fi ba ci archive nationale yi man dem naa fi ba archive Gabon dem naa fi archive nationale fu ci ne archive yi nit ñi dem nañ fi di gëstu mais photo bi mosuñu ko faa gis mosuñoo gis fu mu archivé kon nag maanaam nañ delloowaat suñ bopp ci yàlla rek bañ a di nekk ci werante yoo xam ni amaluñu njëriñ te